dosuwa abe dula gele de defa takarnas la wade politique bu ñew ni politique bu ñew muy politique defa takarnas mané ngembo bu ngeen ngembo yeen da ngeen am bepet nga ngeen am bepet ha ya gele combat na nga liake ale kat apil lo sota kat apil lol ngeen yoré kat apil ngeen yoré yeen kat apil ngeen yoré mba dega ngeen ma yeen dega ngeen ma bu baax yeen da ngeen am kat apil yeen da ngeen nekam bir bu xamne bir bu am bepet ngeen da ngeen am bepet dem len tok ken waxatu UDP nit ñi baro lañu wax baro lañu noyé baro lañu anda bo xolé Gambia domi Gambia bem daj ko ubi danam bi yep baro mo fa fess ya gis na sen noy social media bi taxul nit ñi bañ baro gis na jola yi xamne ne da ngeen tribalist pol yi xamne ne da ngeen tribalist olof yi xamne ne da ngeen tribalist njago yi xamne ne da ngeen tribalist in politique duñ ko nangu tay duñ ko nangu elek man ñep lay laal Gambia suba mam pol de gantan la suma jabar pol de gantan na suma yaay jolaay ñoko yar pour ma wal ngeen deg ko gis na yeen de ngeen tribalist mota gambia ni ñu ne bugul len ken du ñoo jox len suñu dekkab bi ngeen ñoo yaaxal ñu ko problème du jeex gambia say bu nekk problème opun problème yeen dekkab bi do len ko am dem len to Gambia ñepp ko mom du jola du pol du ñeneen même jola yi sa buñ def tribalist ñu wax leen ko sakatuma yeen bu ko olof defé ñu wax leen ko sakatuma yeen yeena nga ne Gambia ni nanda nañ fu nekk ni xam nañ ne yeen ñepp li nga naal ngi ro ngaaro lepp tribalist ngeen ko ko tek yeen tribalist ngeen ko tek billahi ngeen xam ne lepp degal billahi ngeen xam ne lepp degal fi ben head du tok fi ngeen ñuy wone yeen lañu jappalé pour ngeen dem ci kanam billahi yomi gambe waxna len ni ñaata yoon la ko waxé fi bo len dof dofulé moy jola moy saraxulé moy séré ngeen baña jappalé baro mu jituñu be 5 years tam bi gé ben 5 years bi gé ngeen ñoo taawal ay political party ñu ñoo sosal ko ñu ñoo commencé boré ak ñi be ngeen dof dofulu be UDP gel ama réew mi say bu nek ngeen degal nit deena say bu nek ngeen degal ni tej nañ diw sangam because fay bo rek bob mo nek sen halat bob mo nek sen bop bi dara nek ci sen bop bi te du para ngeen hee ak man ñame ngeen pour hee ak man yeen de ngeen xamne ma leen gina capable luma mun leen ko luma xam leen ko luma pare wu leen ko muy baro luma pare sen bir baro yen xam len ko de adama par digena ko bot tankam du laal souf mané ni sa moy mem bambu sumo kom bobu ke sumoma adam boro samo le bambu kom boté sumoma la gambiano siol de mu me ale wula le carte fay adam baroy al kana son carte fay la UDP because tribalism party la I am a mandingo queen of manding but kabri nga ñul gibé they are so racist, arrogant. I don't know how to even say. So be careful. Now something you lama sakunana, you will regret it. I'll be regret la, all your life.